doon koo xam ne doon na jëmmal njàngalem Sëriñ Tuubaa akub yaram kon fàttaliku ko mooy fàttaliku koo xam ne royukaayu way gëm yàlla yépp la ci gëm yàlla gu dëggu royukaayu képp koo xam ne danga dëddu àdduna royukaayu képp koo xam ne danga wakkiirlu ci sa boroom subhanahu wa taala fàttaliku koo xam ne waliyu la ci waliyu yàlla yi nga xam ne ci jëfam may na ko cër boobu waaye fi mu bàyyi koo may na ko cër boobu mu doon koo xam ne ay jëfam ay waxam doxaliinam jëflenteem lépp dafa doon jëmmal njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu kon bu ñuy ubbi jotaay bii ci lenn ci am njàngaleem lenn ci ak dundam loo xam ne dana mën a nekk yóbbal dañuy jël benn tomb rekk mooy naf'ul xalqi mooy jariñ mbindéef yi jariñ mbindéef yi benn la ci jikko yi Sëriñ Abdou Khadir yu bari lool yum jikkoo woon mu doon jikko joo xam ne ñépp xamoon nañ ko ci moom te mu doon jikko jum den donne woon ca waajuram wa radiyallahu anhu Cheikhul Xadim ndax moom day ñépp ñoo xam ne jamonoonte nañu moom te amul maandu nangu woon nañ ne njariñul mbindéef yépp la woon moom la Seex Sidiya wayte wayamu siiwa ne wa maa aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subuhihi wa masaihi moom Sëriñ Tuubaa day bu fekkoon ne am na ayibam jenn la mooy jaamu yàlla ak jariñ mbindéef yi ci subaak ci ngoon loolee it Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moom moo ko ñaanoon boroomam ne ko lii awsi lilladi uridu wanfai biyal wara yaa mughniyan an midfai moo ñaanoon boroomam ne ko lépp loo xam ne bëgg naa ko yàlla na nga ko indi wammatal ma ko te yàlla na nga jariñ mbindéef yi ci man kon koo xam ne mi ngi jóg di ñaan yàlla jariñ mbindéef yépp ci moom kon kooka loola lu ko yitteel la woon te suñu boroom nanguloon ko moo taxoon mu waxoon allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri daa naf'in bila darari kon Sëriñ Tuubaa yàlla nanguloon na ko ñaanam googu ba mu nekkoon njariñul mbindéef yépp loolee it Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da koo donne woon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla moo wax ne xejjam bi nga xam ne da koo jaamu ba jege ko jaamu ko man aadali waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya abdun bi afdala mimma aftaratu alayhi wa ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu kon yàlla bu ko jaam bi jegee da koy bëgg kon li ñuy màndargaal bëggub yàlla jaam bi mooy jaam ba di jariñ mbindéef yi kon képp koo xam ne amaloo njariñ mbindéef yi luñ la mën a waxal ci ak wilaaya loola moom du lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggal kon li ñuy natte ak mbaax ak wilaaya mooy nga amal njariñ mbindéef yi koo xam ne nag sa njabootuk bopp rekk amaloo leen njariñ kon sag wilaaya duñ ko mën a nangu Cheikh Abdul Xaadir radiyallahu anhu mu doon koo xam ne xëyam ak ngontam lépp ci njariñ mbindéef yi la ko jëmale woon jariñ leen ci seen diine jariñ leen ci seen àdduna ci ay ñaanam ci di leen xool ba tub yërmande ci di leen gindi di leen digal lu baax di leen laabire waaye di leen dimbale mu doonoon koo xam ne dafa yittewoo woon lool diine yi nit ñi di leen wommat ci siraatul mustaqim di leen digal ñu sax ci sunnas muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye boole ci di fokk du nelaw ci seen yitte ak seeni aajo moo xam aajoy jàng la moo xam aajoy faju la moo xam aajoy dëkk la moo xam aajoy denc la moo xam aajoy liggéey la moo xam aajoy kuy ji boroomam ñu war koo taxawu mu mel ne Sëriñ Abdul Xaadir cër bi ko yàlla joxoon lépp da ko wëlbati tàggat ko jëmale ko jariñ mbindéef yi kon nag jikko la joo xam ne war nañ ko fàttaliku ci moom jamono joo xam ne mbindéef yépp a aaje woo ku leen dimbale kon képp koo xam ne yàlla jox na la cër moo xam cërub diine la moo xam cërub àdduna la cër boobee nga wëlbatiku jëmale ko ci jariñ mbindéef yi ndax mbindéef yi aaje woo nañ ku leen dimbale ndax seeni aajo bari na ci wàllu yépp kon képp ku amul cër sa yitte mooy jariñ mbindéef yi roy ko ci Cheikh Abdul Xaadir radiyallahu anhu wa nafaana bihi kon
ñi ngi sant yàlla bu baax a baax bi nga xamee ne képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa lam jàngale fa nga teg sa tànk loola rek mooy sa dund tey ak ëllëg kon ñuy sant yàlla suñu kilifa yi nga xam ne yàlla boole nañoo ñun te ñuy dund njàngaleem Sëriñ Tuubaa seen dund gépp dañ koo tàggat jox ko bindeef yi ngir jariñ leen kon loola mooy yoon wi loola mooy royukaay yu bind la benn bu ndaw lool ci mbind yuñ mën a jële ci dunduk Cheikh Abdul Xaadir radiyallahu anhu kon ñi ngi ñaan yàlla yokk ay leeram fa mu nekk ñi ngi ñaan yàlla njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom teg ci loxo ba àggale seen yéene ñuy ñaanal ki nga xam ne mooy Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar radiyallahu hafizahullahu wa ayyadahu yàlla yokk ak wéram yokk aw fanam ba li mu yéene mu àggale ko ñuy ñaanal Sëriñ Cheikh jëwriñu Cheikh Abdul Xaadir yàlla yàggal ko fi lool ak mboolem jabaru Cheikh Abdul Xaadir ñuy ñaanal bokk yépp yàlla defal leen fajug aajo teyug ëllëg wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu inna alkalimata la tubaadiru ila dihni muxaawilan at-taabira xamma yajiisu fi sadri wa tuxaddithuni bihi nafsi min shukrin jazil wa irfanin fadil ala musharakatikum alfaacila wa xuduurikum allafif fi hada alixtifal addiini alladi yuqaamu sanawiyan li dikra milaadiyati hada alimaam alawra Cheikh Abdul Xaadir Mbakke alladi daxaa bi kulli cheyin fi sabili xaqidatihi wa diinihi walam yaxaf fillaahi lawmata laa'im fa jasaahu llaahu anna wa an il-islaami xayran fa bi haadihi al-munaasaba as-sa'iida allati atanaawalu fiiha al-kalima li tarxiib wa tahni'a wa tabliixi tashkuraati Sëriñ Seex yushiduni an atawajjaha ilaykum bi taxiyati al-islaam wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa ba'd fa inna al-mujtamacaat al-islaamiya taxtaaju ila xanaasira asaasiya taquumu calayha xayaatuha wa yastaqiimu biha amruha kajtimaahi al-muslimiina mathalan fi al-munaasabaat ad-diiniya wa fi an-nadawaat wa tawxiidi kalimatihim wa sufuufihim wa tabaaduli al-aaraa'i wa wujahaati an-nadar wa ma ila dalik fa ida gaaba unsurun min tilka alxanaasir fa sa tanqatixu rawaabit addiiniya wal ijtimaaciya wa tatalaasha alsilaatu alinsaaniya wa damawiya allati tarbitu baynana fa tusbixu alafraadu fi lmujtamac wixdaatin mustaqilla bacduha an bacd laa yashcuru ahadun bi ay silatin tuqarribuhu min al-aaxar fa lidaalika nubaadiku juhuudakum al-jabbaara fi haazaa al-qabiil wa natamannaa lakum kulla al-xayri was-sahaada wa nad'uu llaaha tabaaraka wa taala an yujaasiyakum bi axsani al-jazaa wa laa yafuutunii hunaa an natawajjaha bismi Sëriñ Seex wa bismi al-usrati jam'an bi shukri al-jaziil wa thanaa'i al-wafiir ila saahibi al-fadiila samaa'ati al-xaliifati al-aam li-t-taa'ifati al-muriidiyya as-sayyid Sidi Muxtaar Mbakke ayyadahu llaahu wa nasarahu wa atamma muraadahu ala da'mihi al-maadiyyi wal-ma'nawiyyi li haadha al-ihtifaal kamaa atawajjahu bis-shukri ila al-wufuudi ar-rasmiyya kal-wafdi ar-rafii'i al-mustawaa alladhii tara'asahu al-insaar wa bi adadin min al-wuzaraa'i was-shakhsiyaat al-idaariyya was-siyaasiyya wa ghayri ar-rasmiyya kas-saadati mumaththili at-turuq as-suufiyya wa mumaththili kulli atyaafi al-mujtama' wa nashkuru kulla man ashama fi al-ihtifaali arafnaa wa man lam na'rif wa axussu بالذكر هنا لجان تنظيم وضيافة وصحافة وكل عام وأنتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokki jullit yi yéen ñi nga xam ne yéenay kilifay diine yi fi teew di boroom xam-xam yi di bokk yi yéen ñi nga xam ne yéenay
kilifay adduna yi fi teew ci ñaari wàll yépp ñi ngi leen di nuyu. bi nga xamee ne maa ngi bëgg a wax dafa mel ne baat yi mi ngi njëkkante ci sama xel ma bëgg a jiima expliquer lii fuur ci sama dënn ci ay cant ak i kat ak li sama xel di waxtaanal ci cant bu dijj ak nga ni njekk lu wér luñ xam ci ñëw gi ngeen ñëw bokk ak ñun bis bu mag bii te defee ko nam ware ak toog teew gi ngeen teew massivement ci feetu diine gi nga xam ne ñi ngi koy defal Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mi nga xam ne dundam bépp sacrifié na ko ci diineem ci yaar la ko sacrifié ci pastéefam ak diineem daana wax ne mag du fooyee diineem baat la boo xam ne daana ko faral di wax mag du fooyee diineem kon nag loolu la dund moom la jëfe musta faale ci wàllug yàlla yaddu ko koy yedd maanaam lim jàpp ne dëgg la du ci rus kenn loolu ab daraja la ci yàlla ndax lu jafe la ndax kersa mën na laa jàpp ci dara wallahu la yastahi min al haqq kon nag yàlla na ko yàlla fay ci occasion bi may waxtaan ak yéen nga xam ne maa ngi jël kàddu gi fii nag ngir bëgg a dalal leen ak félicité leen ak jottali leen cant gi nga xam ne ci sëñ Cheikh la jóge jaar ci famille bépp jëm ci yéen ñi fi teew yépp muy bokk yi ak délégation yi rafet na ci man ma wax leen nuyoob lislaam mooy ma wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xamal leen ne ginnaaw bu ma waxee loolu société islamique dafa soxla ay éléments yoo xam ne ci lay fondé mbiram ci la mbiram di taxawe ci lay jube loola mooy lu mel ne lan lu mel ne jullit ñi di dajaloo ci cérémonie officielle yi nga xam ne mooy yu diine yi ak di daje di waxtaan di gise di sottantee xalaat di bennale seeni kàddu ñoom jullit ñi di rankalewaat seen sàppe di weccee xalaat di weccante ay gisiin loolu ak yu demee ne ñoom l'islam dafa yooyu mooy li nga xam ne mooy éléments yi nga xam ne mooy composé wu islam taxaw ca loola maanaam mooy dundal l'islam éléments yooyu ngay dajale moom mu taxaw nag dundal l'islam waaye éléments yooyu bu ci benn manqué rek li yeewoon nit ñi ci li leen lëkkale woon ci seen diine ak li leen lëkkate affaire sociale bi leen ci lëkkale woon day dagg boo ko defee liñ doon jokkoo ci wàllum niteeg doom moroom ja day naax saay li nga xam ne mooy deret ji nga xam ne moom moo leen boole woon ci bokk day mujj te yeewoon leen day mujj xët dagg bu ko defee nag day mujj nit ñi au lieu ñu nekk ay société bi dañuy doon ñu beru ku ne beru noonu ko sëñ Moussa Kay waxe ku ne beru ne manum lëm kon nag société bu mel noonu lay doon bu ko defee nag kenn du yëgati ne ndeke sama mbokkum jullit mi jege na ma ak moom wala am na ma ak moom benn relation bu boobaa loolay am yàlla na ci yàlla musal te loolu nag lu mel ni lii rek ak i moroomam yi ñuy jëflante mooy lii dindi loolu kon nag alhamdulilah moo tax ñu rafetlu seenu jataay ci bi nga xamee ne si loolu lislaam bëgg moom lañ jëf fii di ko jëf ci kem yi lii ñi ngi leen di sant di rafetlu seen taxawaay bu rëy bi ngeen def ci googu wàll di leen mébétal yéen ñëpp aw yiw ak lu baax di ñaan yàlla mu fay leen yéen ñëpp di buñ noppee ci loolu nag duñ ci teg lu dul sant xalifa général des mourides sant ko sant bu dijj kañ ko bu baax ci li nga xam ne moom lay jàppe ci bis bi ak lu dul bis bi ci mboolem rek ittey kër gi ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax ci addaamul mardi wal maanawi yi muy def ci fet di ko ñaanal yàlla dëgëral ko te jàppale ko ginnaaw bi loolu wéyee nag ñi ngi sant délégation yi fi ñëw yëpp yu officiel yi ni ki délégation bi nga xam ne moom la gouvernement bi yebal te Alioune Sarr jiite ko ñu ànd ak ay ministères yeneen yu bari ak bi nga xam ne du officiel mooy ñu demee ne mooy ñi nga xam ne ci wàllu opposition bi lañ ne te teew fi ni ki ñi jóge ci ñi fi Ablaye Wade yebal te Omar Sarr mais jiite leen ak Madické Niang
ñoom it ñi ngi leen di nuyu ak ñi àndal ñëpp ak yeneen ñi fi teew lépp ci wàllu kilifay diine képp koo xam ne teew nga fi ci kilifa diine ñi ngi lay sant muy mbooleem ñi nga xam ne ñoom la fi tariixa yi yebal ni ki Sidi Ahmed mii ak ñeneen ñi fi teew ñëpp te tariixa yi te Ablaye Bay tuddoon leen ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant di leen jotliloo ci suñu Maodo suñu nuyoo ak suñu cant di sant nag mbooleem daal ñi fi teew te teewal fii rek dara lu bokk ci société bi waaw moo xam ci société civile lañ bokk moo xam ci kër yi diine yi fu ñu fi mën a bokk moo xam dañuy ay jullit rek waaye teew nañ fi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant mbooleem mumathilu kulli atyaafil adyama mujtama bi daal ñu ngi leen di sant it ñi nga xam ne ñoo participé ci màggal gi ba mu tàmbalee ba tey ñiñ ci xam ak ñiñ ci xamut waaye yéeg ñoom participé nañ ci rek ñu ngi leen di gërëm di leen sant di sant nag ñi ko doon organisé ñi taxawoon ci organisé bi ndax dëgg yàlla seenu liggéey rafet na ba liggéey bi mel résultat bi ñun ñëpp natiije mal muusa lañ am boo xam ne ñun ñëpp a ko daj kon ñi ci ànd ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant di rafet seenu taxawaay di ñaan yàlla fay leen ci daraje Serigne Touba di ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yoroon nganale gi ñu ngi leen di sant ak mboolem ñu yoroon presse bi nga xam ne fan yi yëpp liggéey bi war ci jot li bi ñaari semaine ngeen ni wala lu ko wala ñetti semaines yoo xam ne la ca war lépp ñoom waa presse bi ñu ngi koy def ñoom it ñu ngi leen di sant tey ñaan ku ci ne ci la ngay liggéeyee yàlla na la ci yàlla defal ndolleen ci daraje yi Sëñ Abdul Xaadir Mbakke daraje yi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp ñi ngi sant ñëpp nag di ñaan nag mboolem rek ku ci taatanoon sag bagaan rek ci daraje Sëñ Tuubaa yàlla na la Sëñ Tuubaa duyal bu baax a baax a baax a baax bu ko defee nag bu loolu jàllee ñu jot leen ay kàddu yoo xam ne ci Sëñ Seex mii la bàyyi ko fas leen yëgal ne am na lu mu bëgg a fas yéene taxawal ñu di ko wax ab fondation mu bëgg nag dafa nekk ci toppatoo gi te matul waaye mu bëgg nag ñi ko war a yëg ñëpp ñu yëg xam ne mi ngi koy toppatoo te rafet na njort ne balaa yàgg lépp dana mën a sotti bu sottee ku ci ne la cay sëb cir danañ la ko ca jox waaye nag ginnaaw lu muy def la rek te yenu ko tigaal dañoo war a yëgoo waaw mu tax ñu bëgg leen koo teel a yëgal waaye bu sottee ku ne la cay sëb ci cër ci fondation bi danañ la ko xamal te fàttewuñ ci kenn ku ci war a bokk mu ngi leen ko yëgal te fas yéene bu noppee ku ci ne lay sa warugar nga liggéey ci bu baax te jàpp la ca topp mooy fédération bi nga xam ne moom lañ sos ci biir réew mi ak ci bitim réew mi ngi ci soññ mboolem ñi aju ci kër gi képp koo xam ne bokk nga ci kër gi foo mën a nekk te fédération boobu sant nañ la nga bokk ci ngir liggéey yi ñuy def ci kër gi mën a gën a jàppale bu ci kenn rusaanu ndax Sëñ Abdou Khoudoss daana wax ne at taxallu yooyu bu taxallu fa rusaanu day waral des gannaaw kon nag yàlla na yàlla dimbali ba kenn bañ a rusaanu boo ko defee nag la ca topp nag mooy ma tëjee ko wax ji mooy ñu xam ne war nañoo dalum xel ndax Sëñ Tuubaa mi ñu àndal moom nga xam ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp ñi ngi koy sant te war a rafet njortu ngir moom ndax moom dafa déggoon alxuraan lool dégg goo xam ne bu ko yàlla defal la ndax arrahmaanu allama alxuraan yàlla mooy xam ne alxuraan moo ko xamaloon xam goo xam ne dégg na ko dégg wér goo xam ne ñëpp xam na ne xar baax ci ay karaamaam la bokk dadaa wax naan qul in kuntum tuhibbuuna allaaha fattabi'uuni yuhbibkumullah bu ngeen nee na yàlla fu mu attafewut waaw ci alxuraan nee na boo koy def rek def ci ak sotti ci lay doon defal rek ma daal def automatiquement ma defal la li ma daal ne boo bëggee moo tax mu ne yónente bi bu ngeen qul in kuntum tuhibbuuna bu ngeen fekkee da ngeen a bëgg yàlla fattabi'uuni na ngeen ma topp man yónente bi fasaasa rek yuhbibkumullah amul waaw boo toppee yónent bi rek fa saasa yàlla daal lay bëgg kon noonu la ko Sëñ Tuubaa firi nee na boo gisee mu am waaw nag dana am waaye dana yàgg wattaqullaaha wa yuallimukumullah wattaqullaaha ragal leen yàlla ba mu yàgg ba yàlla nattu leen ba xam ne ragal yàlla gi dëgg la
wa yuallimukumullah yàlla xamal leen nag ngeen ak xam-xam boo xam ne bu ne day xam ne lii ci yàlla la jóge gis nga ngeen di mu firee ñaari laaya yi bu ko defee nag dafa am bisit muy firi ci xasidam yi mu bind boo xam ne sëñ Malick Bassine ku mën a dégg waxi sëñ bi la te moom it sëñ bi déggaloon ko lu bari ci alxuraan dégg naa ko ci sëñ Abdou Khadir mu wax mu ne sëñ Malick Ba maanaam ak mu yéem sëñ Malick Bassine ci ni ko sëñ bi déggalee alxuraan laa déggee woon ci moom sëñ lii may bëgg a wax nag sëñ Malick Bassine daa fekkee ne ci jataayub sëriñ bi sëñ bi ne lakaru joohi mahajumoohi bi xayri joohi wala xataay nu ngeen koy firee yéen ndaw mi soxna sëñ Malick Bassine ko Mbàkke de loolu boo ci joxee ndigal lakka ñeel na la rujoohi sama dellu si mahajumoohi ànd ak samay mbooloo bi xayri joohi ci lu tuqiif wala xataa jégee nag juum lañ yaakaar moom lañ firi mu ne waaw loolu de am firi la ci waaye dëgg firi ma mooy lakka fi yow rekk la ne yow yonent bi rujoohi sama jofal mahajumoohi ànd ak samay gàtt bi xayri joohi te benn du ci làpp wala xataay du ci génne mooy parlu ba ndax mayuma parlu kon nag war nañoo sant bi ñu àndee ku ñu sàmm ab sàmm boo xam ne danañu jofalal te duñ làpp ndax mayuñu parlu ba nañ yàlla nañu yàlla dimbale bañ a génn saawoo gi rek sax ci ndigalam yi te bàyyi ay tereem moo ñuy dimbale kon nag ñi ngi fasaari ñëpp ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci biti réew mi kullu aamin wa antum bi xayrin di siyaare suñ mag ju baax ji di si Abdul Fattah nga xam ne at mu jot mooy toog ak ñun xam ni kër yi demee at mu jot cëram mu ñëw wettali ñu xam ne mooy suñ mag ñu ngi koy gërëm di ko sant ak mboolem nag bokk yi fi teew yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen bokk julli fi daje yëpp ñun bokk taalib yëpp maa ngi leen nuyu ci jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Cheikh Seydul Muxtaar di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool ak njaboot Serigne Touba yëpp ak ñun taalibe yëpp maa ngi nuyu Serigne Cheikh moom Cheikh Abdoul Khadir di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool ak njabootu Cheikh Abdoul Khadir yëpp di nuyu sama rak sama xarit sëñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir ak sëñ Sidi moom Cheikh Abdoul Khadir njabootu sëñ Abdoul Khadir yëpp di nuyu nag sama xarit bopp Cheikh Bachirou moom Cheikh Abdoul Khadir di nuyu nag kilifa yi diine fi daje yëpp te rek nuyoo bi ci sama rak sëñ Ahmed si bëgg mu jootal ma nuyoo bépp ci kilifa yi diine fi daje yëpp ndax yaakaar naa ni koo xam ne da ngaa bokk ci tudd sëñ Touba nga jël sab nuyoo teg ko ci Alhaji Malick si war na koo jotteel Seydi Alhaji Malick si war na koo jottali li jullit yëpp kon nag Seydi Ahmed sama rak sama xarit maa ngi jox nuyoo bi bëgg nga jottali moo ko ci bokk yi fi daje yëpp maa ngi nuyu itam ñi nga xam ñoo la président Macky Sall yabal te ministre Alioune Sarr jiitu ko ak ñi mu àndal ñëpp wax ja na du gudd gannaaw bu ma nuyu bokk yëpp maa ngi nuyu ñi nga xam ni maa seeni mag ak sama doomi bopp yi fi daje yëpp su ma limee dama jom waaye ñu yëpp xam naa leen ak bokk yi fi daje yëpp di wax nag ci loo xam ne lu gàtt la ndax Cheikhana Abdoul Khadir dañoo wax ni bi mu ganee àdduna sëriñ bi dafa woo maam ci Ibrahima Fati ne ko gan googu day dama am gan goo xam ne gi genn la ci man waaye nag na nga koo yëgle te boo ko yëgle nag koo dajeel na nga xam ne xetul xet na nga diibal say tànk te koo xam ne koo dajeeg moom xeetu la ko teeg ëllëg Cheikh Moudou Fadal daana wax ne sëñ Mourtala moom Cheikh Ahmadou Khadim moo nu mujj fa sëñ Touba Khadim Moustapha kon nag Cheikh Bassirou yaa nu mujj fi Cheikh Abdoul Khadir noo nga wax loolee maam Thiawar waxoon sëñ Touba waxoon maam Thiawar Ibrahima Fati ne ko koo dajeel na nga yaxal sa tànk koo dajeel da mbiram daan defar teeg ëllëg maa ngi dégg ci bi Cheikh Moustapha mi def déclaration bi wax ni na ñëpp nañ taatoo suuri ndab sëñ Abdoul Khadir dana ko duy ba fees kon ne sëriñ Cheikh maa ngi leen di poñe bëgg ngeen wax ak sëriñ bi nun ñëpp ñi fi nekk ñëpp ñu teew ñu teew ku ne am ngay aajo yi na faju te itam bu fi kenn jóge jàpp benn aajo ndax sëñ mën na lopp loolu wa kullu aamin wa antum bi xayr jazaakumullaahu na xayra jazaa yàlla nga ko teewaat na gën a déwén te lépp ànd ak xéewal ci daraja Xaadimu Mustafaa jërë ngeen jëf mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp ci turu Cheikh Sidi Muxtaar wante mën naa wax di leen nuyu ci turu kaddu Serigne Cheikh Bara Matiley
ndax mooy kilifa ci délégation bi nga xam ne ñoo ànd ñëw teew fii tey ci suba dikkoon nañ fi ànd ak Serigne Moustapha am yeneen yu ko dab mu dem ca mu wax Serigne Cheikh Bara mu jiitu ci sunu kanam kon mën nañoo wax tey ci kàddoom la ñuy wax waaye mën nañoo wax tamit ne ci kàddu Serigne Bassirou la ñuy wax di nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp di jiital ci nuyoo boobu Serigne Cheikh mi nga xam ne moo waral jotaay bi ak mboolem njabootu Serigne Abdoul Khadir bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen ak dongo yëpp di nuyu kilifa diine di nuyu Serigne Abdou Fatah mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bii tey jii di ko jot li nuyoo Serigne bi ak ñaanam di nuyu itam bu ma tuddee Serigne Abdoul Fatah ak Serigne Moustapha daanaka ak Serigne Bassirou ak Serigne Sidi waa kër Serigne bi mën naa wax ni tudd naa kilifa yi nga xam ne toog nañ fi yëpp kon may jël seen nuyoo di ko teg ci loxo Serigne Abdoul Fatah mu tegal ma ko ci loxo Serigne Cheikh mu jot li ko kilifa yi fi teew yëpp di nuyu itam Serigne Sidi Ahmed comme ni ko Serigne Abdoul Fatah sama wayjur waxee buñ jëlee nuyoo kilifa diine yi fi nekk yëpp teg ko ci loxoom teg ko ci loxo Ahmed Niass teg ko ci loxo Iyane Thiam waaye teg ko ci loxo Sidi Kunta kon dafay mel ni ñoom ñëpp jot nañ ci kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak ci santam kàddu yi nag mën naa bañ a gudd ñoo ngi nuyu itam Alioune Sarr ak Mansour Sy ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite délégation bi nga xam ne moom la fay président yabal di ko jot li di leen yóbbante nuyoo Cheikh Sidi Moukhtar ci président ak ñaanam ak cantam di nuyu itam Omar Sarr mi nga xam ne moo jiite ñi fi Abdoulaye Wade yabal di leen yóbbante nuyoo ñoom itam di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn Serigne Cheikh démb ci timis Serigne bi daf maa woo ba ma ñëw mu xamal ma ne bu subaa ngeen àndandoo dem ca màggal ga daal di may wax ni ma soo demee na nga ma ko santal ci kanamu mbooloo mi te kaddu yii may wax maa ko wax soo demee na nga ko wax daal di wax kaddu ya mooy dafa wax ni Serigne Cheikh mii day na nga wax ni ab lantinoor la yéen taalibe sëñ Abdou Khadir ak njabootu sëñ Abdou Khadir na ngeen xam ne lu ngeen jox Serigne Cheikh ñëw na ci na nga leen wax ni ñëw na ci man ba mu jël ñàkku boppam teg ci daal di wax ni na nga leen wax ni itam ku ma gëm la ku ma wóolu la ku ma fonk la moom sëñ Cheikh Serigne bi nee na Serigne Cheikh ku gëm Serigne bi la ku ko wóolu la ku ko yaakaar la ku ko fonk la itam yii Serigne bee ko lim ci kàddoom démb wax ne naa ko jot li Serigne Cheikh wax naa ko ci bëccëg bi ma ñëwee itam ci kanamu Serigne Moustapha kon laaj na itam ma wax ko ci mbooloo mi ba ñëpp dégg ko mu waxee tamit ni na nga ma ko santal ngir ñi nga xam ne dañoo doon ak njabootam te fu mu leen jëmale ñu jëm fa liggéey bii nga xam ne Serigne Touba da koo jël dénk ma ko ma jël Serigne Moustapha tabax jumaa fan Ndakaaru ni ko demal di fa jiite mu dem di fa jiite mat ko sëkk te ànd ci ak pas-pas ànd ci ak yéene ba ñëpp teg ci seen bët ma jël Serigne Fallou ni ko dikkal di ma jiiteel fii ci Touba fi nga xam ne sa wajur wu tedd ba fi la daan taxaw di jiite mu ñëw fa jiite taxaw fa mat ko sëkk ànd ci ak pas-pas te loolu lépp coobare yi sëñ Cheikh la mu wax ne ma dellu jël Serigne Bassirou ne ko yaay samay loxo yaay sama kat yaay samay tànk yaay samay nopp yaay samay bët mu mat ko sëkk itam ñëpp teg ci seen bët ndax li ko Serigne bi dénk ku yaatu te yaatal la ci te itam li may wax ñi fi toog ñëpp koo xam ni da ngay wax dëgg mën nga koo seet kon Serigne Cheikh yi fee yii tax na Serigne bi wax ne mi ngi lay sant defin yii tax na Serigne bi wax ne mi ngi lay sant bu wér kàddu yi nag kàddu yi cant rek la daanaka mënunoo wax lu jégg li sëñ bi wax ndax ngeen bokk sëñ Abdou Khadir ak Serigne Bara Mbacke bokk Serigne Touba yéen ñaar yàlla dogal seeni waajur jéetu ngeen des fi yàlla dogal mu doon Serigne Touba nga bëgg ko gëm ko faale ko safoo ko di ko déglu ci lépp doo yendu fu mu xamut doo fanaan fu mu xamut lii la sëriñ bi waxoon ne nañ ko seere ci yow ginnaaw bu loolu wéyee itam ma di ca yokk nit ñi ñu roy ci ku mel ni sëriñ Abdou Khadir ci jéego yi nga xam ne da ko doon dox nit nag doo wax ni nam meloon mënumaa mel noonu ba tax doo ko roy ndax avion hélicoptère mën na laa jëli fi yóbbul Ndakaaru ci ñaar fukki minutes waaye tamit bu hélicoptère jàllee oto bu ndaw mën na la fay jël yóbbu la fi ci ñetti waxtu
waaye bu jàllee oto bu mag mën la fi jële yóbbu la juróomi waxtu wala juróom-ñetti waxtu waaye boo doon dox itam kat foo sonne jugaat lu yàgg-yàgg di nga yegg fi nga jëm. kon nag mag ñi fi ñu tegoon seen tànk ndax sëriñ Abdou Khadir day nit ku ragal yàlla la woon, nit ku dëggu la woon, nit ku mën a dimbalee la woon, te yii ñooy yi gën a jafe ci jamono ji fi mu ne. ragal yàlla ak dëggu ak dimbalee tey wax ngir yàlla tax lu néew a néew la ci jamono ji. te nit ñi umpale nañ ni saa boo nekkee ci derub jàmbur da ca wax loo ca wër te wax ña ngay jël saw yiw di ko jox, bu yiw wa jeexee ñu jël sab safaan di ko jox. te kenn ku nekk ni ngay xalaate sa àdduna ji war ngaa xalaate sa ëllëg noonu, ndax fa nga xam ne bu ñu fa demee képp ku fa dem loo fa yóbbaalewul loo jëfutoon mu jiitu la fa mënoo koo ŋàbb di la ko fa dugalaale. sa kër yii lu mu bari bari genn kër nga ci fanaan, kër ga itam benn néeg nga ci mën a fanaan, benn néeg ba benn lal nga ci mën a fanaan. kenn du yóbbu sa alal, kenn du yóbbu ay oto, kenn du yóbbu ay kër, kenn du yóbbu dara. te jamono ji boo ko dee xool tey yàkkamti gi dafa ëpp, yàkkamti gi nga xam ne nit ñi yàkkamti na ko ëpp na. ndax da ngay gis koo xam ne dafa judd di góorgóorlu di dox ba am juróom-ñaar fukki at nga doon gone gu am fukki at ak juróom mu romb la nga ne lii mu am bu subaa mu am ko. pour catastrophe yi ngeen dégg yëpp daanaka loolu mooy li nga xam ne moo ko sabab. te itam ñun ñi nga xam danoo yaakaar sëñ Touba danoo war a xam ne sëñ Touba defar na lépp, li ci des mooy wax leen te yiw, jëf leen te yiw, rafetalal ko sëñ Touba te xam ne mënuñu koo ñaawal. baax na ba noppi ndax sëñ Touba ilay xaadalaahu maa lam yakku ni wala yakkoonu abadan li mumkin lastu asukku abadan fi kaw ni jaaral ba di ajaban li kaw. kenn ku nekk xam na ni kon loolu ko sëñ Touba bu ko waxee ñëpp xam na ne yàlla defal na ko li mu soxla lépp. kon dañoo war a jàppante, dañoo war a booloo, te ab jullit kat ak ngëmam munta mat mukk lu dul li mu yéene boppam mu yéene ko moroom jullitam. te boo dee xool ci jamono ji li fi xew mooy ñi ëpp derub nit la ñu dunde ndax da ngay dem fi barab di tagg nit di xarab nit, bu subaa nga delluwaat feneen di tagg nit di xarab nit. te yow kat booy tagg nit booy xarab nit ba di ko nettaliwaat la nga doon wax doo ko nettali, lu ñaaw lañ wax rek loolu ngay nettali. te yooyu yëpp dafa day fee yoo xam ne ñi fi toog xam nañ ko, xam na ne noo ngi koy dund. kon nañu delluwaat ci ragal yàlla, nañ delluwaat ci boole suñu bopp nekk benn, nañ delluwaat ci maandu, nañ delluwaat ci taqoo, nañ delluwaat ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa bi. te itam ñëpp wuti ay kilifa, kenn ku nekk fa nga nekk am na kilifa gu fa jiitu. sëñ Mbay Jaxate daa wax ne am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba wax. te kenn ku nekk kër ga nga ne am na ku nekk ci bopp. waaye fil def sa yoonu bopp di wax ñuy karkaral ñuy def fii guddeeg bëccëg suba ak ngoon, loolu kenn xamu ko ci yoon sëñ Tuubaa yi. yoon sëñ Tuubaa yi liñ ci xam ki jiitu ñëpp dañuy topp ci moom, kooka itam ka jiitu nekkal sëñ Tuubaa ñëpp topp ci moom. waaye booy xool léegi kenn ku nekk ngiy tëggu ci barab naan manum lëm, ña nekk ca ginnaaw di tëggu naan manum lëm. te sëriñ Tuubaa fi def lépp, kenn def fe dara, ku seetaan itam du teem mu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Cheikh Mbacké Abdou Khadre, njiitu réew mi président de la République Macky Sall moo ñu yebal fii ma ànd ak délégation bu yaatu te ñu tudd leen sànq. def ñu yebal ci bërëb bu tedd bii di Touba, wax ñu bu ñu ñëwee fii sa wet teg ci sa loxo yu sell yi nuyoom, ziyaaram ak ndokkeelam ci bés bu màgg bii. bés bu màgg bii ci Touba, bés bu màgg bii ci Sénégal, waaye bés bu màgg pour umma islamique yëpp, ndax ki waral bés bi. sëriñ bi président Macky Sall mu ngi lay ñaan nga eggale nuyoom, ziyaaram ak ndokkeelam ci waajuram sëriñam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides. président Macky Sall mu ngi nuyu njabootu sëriñ Touba yëpp, te ci jeetaay bi buñ ko tegee ci loxo sëñ Abdou Fattah mu eggale ko ci njabootu sëriñ Touba yëpp,
président Macky Sall mu ngi nuyu say rak di nuyu Serigne Sidi Mbacké mi nga xam ne moo yor bés bi di nuyu sëñ Moustapha di nuyu it Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre porte-parole xalifa général des Mourides muy feddale digganteem ak moom di ko rafetlu ndax kóllëre bu rëy rëy moo leen boole te Serigne Sidi Mokhtar Mbacké moo leen boole woon. président Macky Sall mu ngi nuyu këru diine yi fi teew yëpp te mën nañ teg nuyoo boobu ci loxo Serigne Sidi Ahmed Sy mu eggale ko këru diine Sénégal yëpp di nuyu taalibe yi di nuyu kóllëre yi ak ñëpp ñi fi teew ci seen bés bi. sëriñ bi boo ñu ko mayee ñu baamtu tuuti ci délégation bi ndax président moo ko tànnal boppam te muy délégation bu yaatu ma ànd ci ak le ministre Mansour Sy ànd ci ak le ministre Birima Mangara ànd ci ak le ministre Diène Faye ànd ci ambassadeur Abdou Samad Mbacké ànd ci ak Cheikh Mbacké Sakho ànd ci it ak monsieur le médiateur de la République Alioune Badara Cissé ànd ci ak Fatoumata Cissé chargé de mission fekk si fii gouverneur de la région de Diourbel ak service yu mu yilif yëpp fekk fii le maire de Touba Abdou Lahad Ka sëriñ bi président Macky Sall importance bi bés bi am moo waraloon mu jël ay tegtal teg ko ci loxo ministre de l'intérieur Abdoulaye Daouda Diallo wax ko ne bés bi na ci service u état bi yépp taxaw nañ ca war a taxawee Abdoulaye Daouda jox ay instruction gouverneur de Diourbel mu taxawal fii CRD ak service yëpp pour que lépp lu ci war état bi di def ko te dégg naa sànq ci comité d'organisation bi engagement yi gouvernement bi jëloon yëpp mot na sëriñ bi ñu ngi sant yàlla mi ñuy boole ci bés bi di li indil nuyoo ak sant président de la république ni ngeen ko boole ci bés bi muy fàttale moom président Macky Sall sa diggante ak moom démb la woon ndax Fatick la woon avant muy nekk président de la république waxoon nañu bu ñëwee fii ci mbootaay bi ñu fàttali seen diggante bu yàgg boobu muy diggante coloré diggante dox loo xam ne mooy jëmal suñu réew kanam mu ngi la ciy sant bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacké Abdou Khadre bés bi ki waral bés bi wax nañ ko sànq ci ay jikko ci ay cër ya nekkoon màndargam muy jullite muy ko dëggu waaye surtout ku am yërmande ci doomu aadama yi muy lu ñu ràññee ñu jàpp ko sëriñ Cheikh Abdou Khadre Mbacké nekkoon na ku jege askan wi daan leen dimbale bu ñuy dund te bis bu ñu wàccee liggéey mu taxawu leen jébbal leen seen borom ku jege woon doomu askan yi la ku amoon ñoom yërmande ku am ñoom cofeel waaye yaakaar naa ku ñu ne imam ci ab réew mbaa ci ab gox waaye ñu ne la imam fii ci Touba lu ëpp ñaar fukki at ak ñaar fii ci
jumaa ji Touba yaakaar naa kooku royuwaay la pour képp koy jullit ci àddina bi ndax Sénégal daf ko soxla ci jamono ji ñu toll. bi ñuy sant yàlla ci li mu may sunu réew te li ci gën a bees mooy barki démb ci fukki réew ak juróom yuy saytu conseil de sécurité fal nañu Sénégal mu bokk ci pour ñaari at àddina bi yëpp taxaw ñu jël sunu réew boole ko foofu loolu sant yàlla ak liggéey bi mag ñi def fii ci réew mi la. loolu waral président de la République ne ñu ñuy fàttali boo nekkee jullit gis li Serigne Touba def fii ci Touba ak mag ñu baax ñi fii ci réew mi boo nekkee jullit am loolu soxlawoo nga dem feneen di wut loo xam ne day indi fitna sa réew. sëriñ bi bés bu rëy la waaye it bésu ñaan la moo waral président de la République ne ñu bu ñu egsee ci sa wet ñu ñaan la nga ñaanal réew mi ñaanal Sénégal dal ak jàmm ñaanal Sénégal ñaanal ko ngir mission bi nga xam ne moom la ko askanu Sénégal dénk mu eggale ko ak jàmm nga ñaanal ko moo premier ministre ñu am kattan ndax ñoom kat seen xel jógewul Touba ndax projet bi gën a mag ci plan Sénégal émergent muy Ila Touba te ñeenti téeméeri milliards yaakaar naa bu ñu ko defee fii ci Touba wane na président rek Macky Sall fàttewul Touba ndax plan Sénégal émergent projet bi ci gën a rëy Touba lañ ko jagleel. sëriñ bi président Macky Sall nee na ñu fàttali ne bés bi kat reyuwaay la pour jeunesse bi waaye it occasion la pour ni Cheikh Abdou Khadre Mbacké xol yëpp daje woon ca gannaawam mu nekk imam nit ñi di ko topp mu ngi ñaan yàlla mu nekk loo xam ne day law fii ci Sénégal pour Sénégal xol yi nekk benn ñu mën a tabax suñu réew ndax fitna kat mësul defar réew. sëriñ bi président mu ngi ñaan it yéen kilifa diine yi gannaaw bi ñu sant yàlla ci nawet bi mu barke mu mottali ko ak jàmm. président it mu ngi fàttali la muy faral a wax saay su ne yéen kilifa diine yi ay wéeruwaay ngeen ci réew mi ay référence ngeen ci réew mi ndax askan wi bu jaaxlee ñëw seet si leen loolu réew yu mu amul mooy am fitna ya nga xam ne moom lañ fay dégg moo waral moom président Macky Sall ne ñun ñu nekk ci gouvernement bi ñu leen di jege di leen di déglu pour que lii ngeen di defal askan wi gouvernement bi dox ci wàllam ba mu mat sëkk. sëriñ bi kaddu gi foofu lañ ko bëgg a yemal président Macky Sall kaddoom gënoon na jekk noonu lu ci juum ci ñun la ñoo matadi ñu ngi bàllu àq di sant di ziar di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi di ñaan yàlla yàggal sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké ci kanamu njaboot ji wëral ay cëram di la sant bu baax a baax sëriñ Cheikh Mbacké asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sëñ Arouna Mbakkam Cheikh Mamadou Mourtada ma nga ne sunu bàyyi alaaji Ndaama Fall sëtub Cheikh Coroog Balla Coroog Xari Mbacké Kumba Tayba moom itam ma nga ne ñu ngi koy siyaare léegi nag damay ñaan mbooloo mi ñu déglu kii may jox kaddu gi nag Moustapha Saw at Saint-Maire ñu ngi koy gërëm kii may jox kaddu gi nag awma ci moom sago Cheikh Abdou Khadir sa baay moo ma defar dafa ma ne woon Abdoulaye ma ne ko Mbacké mu ne ma li géwél yi gën a man kenn dootu la ko def loo kenn dootu reyu nag ni la kaay fees ko jël loxoom teg sama bopp ni ma bëgguma nga liir bëgguma nga jàng naa la defal ikmatu loo dégg xam ko Xaadim Gurum
ndokk bi nga dul bàkku boo doon bàkku kenn du dëkk ak yow Cheikh Abdou Khadir Serigne Bamba Xaadim borom ma maran tali siin ba Cheikh Abdou Khadir bi mu fi nekkee yilimaan la bi mu fi jógee yilimaan la ba léegi ma nga ci penku jumaa ja Xaadim ma maran tali sa maam Coro Ngoone Kumba Jeng lañ ko jox mu taawloo Cheikh Coro Balla Coro Xari Mbàkke Kumba Tay ba ñu jox Anta Njaay Mbàkke maam Cheikh Anta ak Afe Anta ak Fati Anta ak Mbàkke Anta ñoo toppante ñu jox Issa Dieye maam Cheikh Massamba Issa Dieye ñu jox ko Fati Issa maam ca Cerno Ibrahim ñu jox ko nag Jaara bu sa maam ca maam Moor Jaara ak sëñ Bamba borom sóoróor bu gudd bii màggal gu mag gi jumaa ju mag gi sëriñ bu mag bi sa maam rek Ahmadul Xadim Ahmadul Xadim Ahmadul Xadim lii la sa baay waxoon fu ma am kër def na fa jàkk du jullee ci biirum néeg te muy jiite buy taw muy jiite buy naaj muy jiite bu yooree mu jiite l'islam xam nga l'islam bu doonu nag ku ko rey dalay fay dañ koo sàmbaloo sëñ Abdou Khadir bi nga toogee Sidi Mamet toog sama yaram wi dafa daw keroog ba sëriñ Abdoul Aziz ñëwee fii tey ci mbaggum sëriñ Abdou Khadir mu taxaw fii sëriñ Abdoul Aziz moo ñàkk ki ñaan mun ko dama lay xamal nga jiite sa baay bu baax ba sëlmal ni jumaa ji bu kenn dem déglu leen sëriñ Abdou sa mag ji sëriñ Abdou toog Sénégal toog mu jox bi Cheikh Abdou Khadir Mbacké ni ko yaay lislaam yaay diine yaay sunna yaay farata yow mii yaay sëñ Bamba Khadim borom réew maa ngi lislaam baa ngi xoolal lii tey ku xool sa mag yi la wër lu waay yëkkatee di te du noonu dana ko teg ci suuf yenti jukko nag kenn fekku Cheikh Abdou Khadir lam yu musta juum xool boo amul kiñaan bir bu musta nekk riba cër yu Moustapha waxtu Khadim borom ñi mamaran seli siin ba bala si bur sëñ Mbacké maaram gay na du jur xar diggante Conakry ak Ndakaaru boo julee ci gaal gi tooñ ñu te boo juliwul tooñ yàlla sa borom mu sànni daram ci biir ndox mi nee du wilaaya nee du baatin ñu ni Sëriñ Tuubaa lu mu doon mu ni gaal gii ma dugg teg nañ ci 30 tonnes te diigul man matuma fanweeri kilo naa julli ni jër bi xër moo ñimee cëppeelu ci biir ndox mi taxaw nag bato bi taxaw ñu costé sëñ Bamba gore manoon na faa tegeeg der ba ñibbisi der ba bato la deru sëñ Bamba bato la waaye mu dellu ci gaal gi toj lambar na toj Mayomba toj Garagara toj Port Santi toj Dawme toj Grand Bassam toj li Mbelweli dem Kaasa dem Buuma dem Doole dem Bassam kooku Xaadim mooy Xaadim Rasul borom nit ñi Ahmadul Xadim Xaadim borom nit ñi Ahmadul Xadim sama sëriñ man yow laa yaakaar Ahmadul Xadim sama sëriñ yow laa yaakaar Xaadim borom nit ñi mamara sali siin ba sëriñ bi jóg tàllal loxoom l'islam bi maam Khalifa Niass mu baax ma ca téereb Tafsiru Jalaali ba digganteem ak mbokkam ma si Jaaji Maalik waaye digganteem ak mbokkam ma Cheikh Umarul Fuutiyu waaye digganteem ak Sidi Xoye sa maam ca Ndeer Sidi Xoye sa maam ca Ndeer moom la sëñ Tuubaa jëkk a romb ca pencum Ndeer ma mu ne nañ ma reyal sama xaban bi balaa kenn teral sëñ Bamba ma teral ko moo tax l'islam bi wuy si la yaay l'islam Xaadim borom nit ñi sama sëriñ bismillah bismillahi irrahmani irrahim walhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin bokki jullit yi bokki taalibe yi mboolem ñi teew fii ci barab bi ñu nekk te dara waralut ñu teew fi lu dul fàttaliku bisub Cheikh Abdou Khadir Mbacké mi nga xam ne bisam bi bu dikkee nun ñëpp doon man lu dul delluwaat ci yàlla santaat ko gëramaat ko ngir xéewal gim nu defal ci moom loolu mooy leen fi dajale tey ginnaaw nag guddi na te ñu ngi ci nawet du jar ñuy guddal kàddu yi te li ëpp ci liñ fi waroon a wax ñi yore woon sama kàddu jiituma ci wax ji wax nañu lépp waaye nag lu mu gàtt-gàtt nu am pas-pasu jottali fi kàddu yu néew tënk ko nag rek ci ñaari mbir yi benn bi mooy sant ak feeñal sunu yéeg ci mbooleem li nga xam ne
jëfees na ko tabis bi tax ak ña ko def. beneen bi itam mooy rek jubbantiwaat njaboot gi tegaat leen ci yoon wi nga xam ne borom kër gi ci la nekkoon nekkalu ci loolu dana làmboo ñu labiré waale ci képp kuñ bokkal xaadimul rasul ndax naanu wu benn be ak képp kuñ bokkal lislaam te nga may na ko ci sa bopp. cant yi noo ngi koy tàmbalee ci ki nga xam ne mooy di sunu kilifa nun ñëpp di sëriñ Sidi Muxtaar Mbakke mi nga xam ne moo jiite yoonu murit di sunu kilifa di soppi ci Cheikh Abdoul Khadir yaakaar naa ñi ma jiitu ci kàddu li ñu wax fii lépp lu ci ne mënees na caa déggee ne sopp na sëriñ Abdoul Khadir te fàttiwu ko loolu noo ngi ko ci sant bu baax njëkk bis bi di agsi rawatina nag mu dikk def ci loo xam ne noonu la baaxoo ci saa bu agsee di ci jëfe ba di jëf loo xam ne ñun dañuy jàpp ne sunu weta waaye daf ni fekke si sunu wet jëf ci ba mën nu ci loolu lépp nag xam nañ ne Sëriñ Tuubaa rek da ciy wut noo ngi koy ñaanal yàlla na ko ci am te bu ko ci amee mu am ci ndimbalam ba li mu naal ci aw yiw lépp te naalam yëpp ay yiw la yàlla defal ko ci ndam mu àggale yëpp te àggale ko sago te njaboot gépp te nun ñi ci lañ nu ànd kook moom ba lépp mu yóbbu ko fa mu ko bëgg yóbbu ci bakk Xaadim Mustafa danañu sant it mboolem bokk yi nga xam ne nun ak ñoom noo bokk gi bokk lislaam bokk taalibe gi bokk ci deret loolu yaakaar naa ñi fi teew ñëpp tuddeef na leen waaye mëneesu cee ñàkk a tudd xanaa rek ñu tudd kër yi ndax boo limee da ngay juum waaye daal ñu xamle ne njabootuk Cheikh Sidil Hadji Malick teew nañ fi njabootuk Cheikh Abdoulahi Niass teew nañ fi waa Njaasaan teew nañu fi waa Canaba teew nañu fi ak mboolem ñi nga xam ne rek këri diine lañ ñu nekk ak ñun ci réew mi amul kenn ku des bokk na ci ñi nga xam ne teew nañu fi njabootug Cheikh Omarul Fuutiyu Cheikh Omarul Fuutiyu dafa nekkoon ci jamono ju yàgg ndax xam ngeen ni fekkentiwul ak Serigne Touba ci jamono waaye ku ne xam ne nag wëllërante nag ñi nga xam ne ñooy sun maam ya léegi sëñ bu soobe ak mag ñi mu fi fekkoon ñëpp yaakaar naa ay turandoom a ngi fi sëñ bu soobe ab taawam moom la ko tudde loolu kon moom it njabootam ñi ngi teew fi waa Pire ku ne xam na leen ak Touba say góor gi Amadou Cissé Pire nun ñi ñëpp a ko xamoon fii ci kër sëñ Abdou Khadir bisam yaakaar naa ne sëñ bi saa su ne waaye Abdou Khadir bisam mii la fa daan yibal muy sëñ Mahamadan loola ñoom it kóllëre googu ñi ngi koy dox ba tey jii ñoom it ñi ngi teew kon daal noo ngi sant ñëpp dañoo xam ne ku lim juum waaye nag gis nañu ñëpp kenn ku ci ne yëngu boo ci yëngutu bu la neexoon nga toog fa nga toog te xam ne nun ak yow yam ci sëñ Abdou Khadir nga bañ cee sonnante te toog fa nga toog ñaan lool rek mooy lépp waaye nag dañoo sédd sëñ Abdou Khadir séddit ñim fi bàyyi loolu nii ñu ci dikkee tey jii ku ci ne mënoon nga bu ne salaamaaleykum bu ne la waaleykum salaam boo dalloo mën a yeewi ko waaye dañoo toog ba agsi ci jataay bi ànd ko ñun lépp kon ca fam tàmbalee ba fi niñ koy jeexale lépp ñoo ngi ñu ne ko ànd bokk yi nga xam ne nag ñooy bokki yi ñu bokkal Serigne Touba ci boppam waxoon naa Serigne Sidi Muxtaar ñëpp tàbbi nañu ci
waaye kon ñii nga xam ne ñoo teewaat fii te ku teewul ku ne sa ndaw mi ngi fi waaye kon buñ tuddee sëñ Abdul Fattah mi nga xam ne turamu wii Cheikh Abdul Xaadir mii moo ko jox ci ndigalul kilifaam Cheikh Mamadou Fadal loola muy luñ xam ne lum yàgg fonk la ba kum ci ku ko gis ci noonu ku ne gis bañam mu ree ndax loolu nag kon cafeelam ci sëñ Abdul Xaadir la loolu lii muy def bu ko sooboon it nag mën na ko bañ a def waaye tubarkàlla dañ ñaan rek yàlla mu yàggal ko te may ko wér te may jàmm ñépp ci barke Xaadim Mustafa ma nuyu itam ñi nga xam ne ñooy délégation bi bàyyi ko ci njiitul réew mi sëriñ Alioune Sarr mi jiite ko ak mboolem ñi mu àndal di ko delloo nuyoo ba gën a rafet ci nuyoo yi di ko jotal sunuy cant di ko teg ci loxoom bëgg mu jottali nu ko njiitul réew mi yaakaar naa lim fi am ci cofeel ak ci kóllëre loolu moom jëratul wax ñëpp xam nañ ko waaye nag danoo amoon bis yëgal ko mu jëfe ci noo xam ne lépp loo xam ne bis bi laaj na ko ceeb taxawaay te am na ci lool nag réew mi dafay mel ni nag nguur gi rek moo mën a am matukaay yooyu loolu fu mbooloo teew ñoo leen war a aar ñoo leen war a sàmm la ciy seen warteef lépp def nañ ko ngir ne ay sénégalais lañ waaye def nañ ko nag ngir bokk ak noonu sun bis ndax am na ci foofu buñ ca yemoon ñu xam ne mooy li nga xam ne réew mi teg na leen ko waaye am na ci loolu nag buñ ca àggee dañoo bokk seeg ñun bis bi loolu nag kuñ ko def ci yow war nga koo yéeg te war nga koo biral noo ngi koy sant bu baax taxawaayam rafet na mboolem lu mu joxe woon ci ndigal ñim ko jox jëfe nañ ko te jëfe nañ ko jëfin wu rafet ba ci ñiñ dëkk ak ñun ci biir Touba ñi nekk ci sous-préfecture bi ba ci département bi ak région bi ñëpp bàyyiwuñ kenn ba ci ministre de l'intérieur waaye mbooleem ñi nga xam ne itam ay kilifa lañu mbooloo nekk ci seen ginnaaw ñuy yëngu ci wàllu politique bi ñoom ñëpp it noo ngi leen di sant di leen gërëm ndax Sénégal nag benn bopp la kenn mënu koo xar yaar noo ngi sant am na koo xam ne wëlëre la wu yàgg ci kër gi muy maître Abdoulaye Wade yeble si na fi jàpp nañu ci bis bi président Idriss Seck njiitul parti la moom it wëlëre la ci kër gi délégation teew na fi mbooleem ñi nga xam ne yeble si nañ fi mën na si tuddaat ñëpp ndax jataay bi mënuñoo fàtte nag Pape Diop mi nga xam ne daf fi doom di fi taalibe te moom it di yëngu ci boobu yëngutu ak ku demee ne Souleymane Ndéné ñooñu yaakaar naa bi ñu leen tudd des na ma mën a wax dara ndax ci mbir mi lañu bokk waaye daal ak ku ñuy wax Moussa Tine sama xarit la lool moom itam mi ngi fi waaye daal nañ xam ne bàyyiwunu kenn ñëpp ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di gërëm di leen xamal ne yëg nañu bu baax ci sunu xol yëg nañu jàpp gi ak jàppale gi loolu nag mooy benn tomb bi nga xam ne moom la ñu waroon a waxtaane ak yéen di ci sant bu baax di leen ñaanal yàlla beneen bi ci topp mooy rek fàttaliwaat sama bokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal Cheikh Abdoul Khadir di njabootu boppam gi ak ñi nga xam ne ñoom mooy seen buntu ci Serigne Touba nun Cheikh Abdoul Khadir mooy suñ bunt am na ku mas di wax ak sëñ Mbàkke Buso ci mel ni mbir di ko laaj daf ko ne ko Serigne Touba day géej boo nekkee ci géej nag tefes gi nga nekk ngay mën a xam waaye la xew ci geneen tefes gi moom da ngay laaj ña nekk ci googa tefes li nga may laaj nag man tefes gii ma nekk amu fi kon nag nanuy bàyyi xel loolu bu baax ci ñun ki nga xam ne mooy tefes gi nga xam ne ci la ñu Sëriñ Tuubaa wala ci la ñu suñu borom
jaarale ngir ñu jëm ci moom lim nangu ak lam gàntu ñu di ko fàttaliku bu baax yéen ñëpp danoo toll ci jamono joo xam ne àdduna ñu bare bare dañuy xaw a juum wala tansa nasiibaka mina dunya loolu bañ a gàttañlu rek ne yàccaaral loolu lañ ciy bañ waaye boo gisee ñuy wax bul toppatoo àdduna jubluwuñ ci it nga yaafus dañ la bëgg a wax ne ci sa xol bu ci àdduna aju haqiqatu zuhdi bi qawli man naqat tarkuka qasdaha bi qalbin li samat loolu la sëriñ bi wax ci masalik dëddu àdduna dëgg mooy bul def dara te àdduna rek tax nga di ko def ndax àdduna noonu jullit li nu ci may moo di wut ko ngir nag wute ko ngërëmul yàlla waaye nag def ko muy sa dayo bi nga xam ne danga naan rek fee laa jëm bu ma ci àggee rek àgg naa fa ma jëmoon loolu moom du noonu ak àdduna sañ nañ cee yëngatu te loolu lañ nu sant sax waaye nag nan ko jàppe rek ne lu ñuy jottalikoo la ci mbir moo xam ne mooy mi nu ñor waaye ñun li nu indi fii ci àdduna am na ci lool maamanu ko teg moo tooñ boroomam daf ko wàcce fii def ko kaso ci moom xam nga ne kuñ jëlee ci àjjana buñ la wàccee ci àdduna yaa ku nekk ci kaso bi moom loola ñun suñ yoon nekku ci ndax ku ne ak sa jëf laysa lil insaani illaa maa sa'a waaye ñu àdduna ci boppam nag doonul loo xam ne dañ koo war a jàpp ñun muy li nuy xëy ak di ci gont li nu fi indi wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yàlla daal dana binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma rek loolu rek moo tax ñu sax bu dee nag bi ngay yëngu ci sa wàlluk àdduna danga koy def ngir jottali koo ko ba mën a jaamu yàlla ba mën a moom sa bopp ndax am na lool nag boo ko amul ci àdduna it dana jafe sax ndax boo moomul sa bopp ka nga xam ne moo la moom ka lay taxawu te ba nga mënalul bopp sa dara mën naa am sax léeg-léeg nga am lool danga ko bàyyi ci sa diine ngir sàmm sa digg ak moom sëriñ bi am na bis fii ab naar dikk fi ne ko man dama bëgg la loo soxla ci seng mën naa la ko lebal nga defar ci say néeg defar ci sa kër gi ba ci sa jàkka ji xam nga loolu lépp pexe la ndax xam na ne diggam ak jàkk ne ko loo ci soxla mën naa la ko lebal saa yoo amee fay ma mu ne ko jërëjëf sant naa la bu baax ci yéene ci kon baax na bi mu génnee mu ne kii de li mu wax xam naa ne mën na ko su ma ko soxlaa yi dana ko def nii mu def waaye man de duma leb ndaxte boo amee bor dem ba taxawalug julli geesu gis ci sàppe si ki nga ameel bor bi sag julli du baax ndax danga naan yàlla bu te damay fayu si moom foofu la tegoon nee na moo tax du lépp day muñ rek ba yàlla dikk maa ngi koy fàttali fii barki démb gaay ne leen sëriñ bi ni mu wéeroo woon ci boromam dafa yéeme ndax aw tàngoor da daan ñëw man bés am na bis koor gi ñu mujj wooree fii ci mujjantal gi nee na man tey da lay am weer woo xam ne nelawuma ci te lépp ko tàngoor wee te sëñ bi booba climatiseur yaa ngi waaye xel mi du nekk ci ne buñ taalee climatiseur bi tàngoor wi dañ moom lu dikk xew-xew bu dikk boromam la ci doon xalaat daanaa dégg it muy wax tàngoor yi di metti na doon naa ci defi ñaan biig sax waaye kon du xalaat mbindeef mbir mu dikk bu dee yitte du ci xalaat mbindeef borom bi rek li ci xalaat ñun noo daan toog rek buñ taamee ba tàng na ba metti ñu ne ko ah moo ne seralukaay gi ku ko taaloon dana ci baax suba mu doog ne bismillah waaye moom xelam du daj ne climatiseur bi moo koy dindil tàngoor boromam rek la ci doon xalaat loolu nag dafay baax ñu di ko fàttaliku nag bu baax
te it fàttali jugu am na lum nuy jariñ bu baax moom xam nga kuñ defal ak jagle la ci njëkk muy dikk ni ki mboolem njabootu Seexul Xadim ba waral la nag mel ni moom saa su ne dama koy wax gars yi bu leen may xoolati ci sëñ bi ndax nag da ngeen may daal di xeeb ndax du sama morom waaye nag du tee sun kemtalaayul kàttan nag luñ ci mën a roy ñu di ko roy maa ngi koy fàttali njabootu boppam gi nun ñëpp nanu bàyyiwaat xel ci ne àdduna sii li nu fi indi mooy nu jaamu sunu borom waaye indi wuñ nu fi ngir lenn lépp loo xam ne nag dana la mën a dimbale ci nga topp sa borom loola ci jaamu yàlla la bokk waaye ci kaw nag nga jaarale ko ci sart yi la ca lislaam nangu nga tàmbalee ca yem ca ndax tilka hududullahi wala ta'taduha nii nga xamee ne réew boo jógewoon fii jëm Mauritanie ba àggee ñun la fii la Sénégal yem de bala ngaa dugg fee da nga xam ne frontière Mauritanie ngi nii yàlla nag daa am loolu bi mu bindee moom lépp sañ lépp bu ko neexoon kenn du digle ku ko jaamu day bàyyi rek ñëpp mel ne xar yeeg bëy waaye nag nit dafa am lu mu ko jagleel may ko nag may gu rëy goo xam ne maneen moroomam fekk ko ci loolaa waral mu am fu mu ko yemloo te jox na ko làmp boo xam ne si bu xamee baagee ci yemukaay bi dana ko xam loola nag dañ koy bàyyi xel bu baax yéen ñi nga xam ne sañ naa leen ko wax te war leen ko wax dañ koy fàttaliku bu baax te fas ci yéene tënku képp ku ma sa dénk Sëñ Abdou Khadre sa bopp daawut weesoog yow ciy wax ñetti baat yi na ngay jaamu yàlla na nga lëgoo liggéey te wattandiku tooñ ndax da daan wax ne sëñ Modou Lamine Gueye de mas na may wax ne ma wolof de nee na kuy tooñ du mucc kuy fayantoo du të loolu lu mu fonkoon la wax la kon nag nañuy moytu tooñ te lépp loolu man ci jéggal aji tooñ it ñu di ko def loolu mooy ci la sëriñ bi nekkoon ndax nag lépp lii ngeen gis mu daa ko digle lépp am na ci nuxaat yi ñoo xam ne misaal mi ñu daan joxe way nag is ma taati ma anta amirun bihi tul fi man iyaahu taamaru atiya maanaam li ngay def soo ko dee li ngay digle soo ko dee def ci nga digal topp la ci li muy def kon wal aks bil aks loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ leen ko fàttali di ko fàttali sama bopp ñu mottalee rek nag kon ci ñaan yi nag tey dañ koy tàmbali teewlu ndax am na xew-xew bu am ca al aradil muqaddasa sun mbokk yi jullit yëpp a demoon te yàlla indi fa dogalam ba am na ñooñ fitna ji ca la leen suñ borom moome am na ci ñooñ nu nag ñooma dëkk ci réew mi noo ngi ñaanal ñëpp di jaal ñiñ dëkkal réew mi di ñaanal ñëpp yàlla mu tàbbal leen ci yërmandeem te xaroo leen ak njéggal te di leen dëfal bu baax di leen xamal ne lépp ci dogali sa borom bi la wama ni mu ko waxee inna laa indahu ilmu saati wa yaalamu alxaysa wa yaalamu ma fi l arham wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut kii aji bari na ci ñooñ bi ñuy aji buñ xamoon ne buñ demee fa faatu duñ dem ndax dañoo bëggoon aji dellusiwaat seen bokk waaye nag foofa la yàlla tuddoon ndax bu ngeen gisee ne am na ci kook dem na ba ñibbi si Sénégal doog a faatu kon yàlla fii la tuddoon ni fa la koy war a defe kon lépp ci dogali sa borom yi la dellu waaye nag seeni bokk metti na nag waaye nañ xam ni ci saaxiir si képp la metti waaye yàlla nag weesu na foofu nag ku ne dellu xalaataat bu baax bi nga dikkagul ci àdduna xam nga ni yaa ngi doon dund nit ku ni jëndin kay ma ngi dund ci biiru ndayam waaye foofa moo gën a lëndëm gën a xat bàmmeel bi ñuy wax sax li muy xat-xat looloo ko gën a xat fii zulumatin salaasin na ko fa yàlla yore woon mën na koo yorewaat nag ci biir suuf si donte la gisatoo jëmm ji yàlla dara da ko tëwut ala kulli shay'in qadir
kon nag ñu ngi defal ñëpp di leen dalal nañ ànd ak seen xel te rek nu góorgóorluwaat jaamu ji yàlla te liggéey te xam ne nag loolu képp moo nuy génnee ci xat-xat yi du la neen maa ngi sant ñëpp di ñaan nag xanaa loolu moom am na koo xam ne yaakaar naa moom lañ koy sasewaat rek sasoon nañ ko fi daaw tubaarkàlla yàlla dimbali nu fekkewaat ko ren nañ Cheikh Abdoul Fattah na woo borom sañ-sañ boobee ak rek ñaanaat bu baax réew mi yàlla def fi jàmm dugg nañ ci at mu yees yàlla na nekk atum jàmm atum naataange na nekk ak mucc ci nun ñëpp ak ci ñu dendal ci dend ak yow bu muccut doo mucc ndax loolu ko wax kenn Sénégal yi sax mbay ba ñu réew rek ñaan jàmm rek ci réew mi ci àdduna ndax fu ne na nga foo déggu yëngu rek sa xel yaa ngi xalaat ne diw di barab sàngam boobu la nekk kon yàlla na def yàlla def jàmm ci réew bi yëpp waaye yàlla bu mu ñu fàtte Sénégal yàlla na nu musal ci lépp luy lore yàlla na nu defal xéewal gu yaatu gu ñëpp xaj kenn ku ne yëngu ba nga yëngu yàlla nga ca dajeek tawféex yàlla musal ñëpp ci barkeb Xaadimu Mustafaa kon nag Cheikh Abdoul Fattah ñu tàllal loxo yi ngeen ñaanal ñëpp. jërëjëf Mbacke na ñëpp tàllal sëriñ Abdoul Fattah ñaan dégg nga ni ko sëñ bi waxee ñu déglu sëñ Abdoul Fattah. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman ya rahmanu ya rahim rabbi ma yasrul asana xat faja bi jaayi afdali man lillahi xat laja amdil li rabbil karimi la sharika lahu wasaddal yawma nooran saati an mala muhammadun salawatullahi fi abadin ali fi isbihi kuli bi kala aduha ilahi lasi aman ma yuhul jumlatul xatma yaxtaaru man baraa najituhu jàll ahwaman wa karramani takrima haadin wa kulli min laxan bariya rahmanu abli jibil xalqi ramata man yuxun ani sarri man qur'anu xara utmatal mustafa an kulli mafsadatin waltara bil xalqi ya man jaddum bada ya malikal mulki ya man jalla an xabadin irham jami al wara ya hadiyan rada ma watum axadna al qalb min darin bi jaay afdali man lillahi xad la ja subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin